صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla boole baal tey ñu ñëw
te ni dund jamono bu metti la mun naa ci indi ñaari exemple rek pour ñu ràmmal xoolal maam Ibrahim demoon na ba ay njabootam sax wala ay waajuram dañ ko doon jaayloo li nga xamante ni moom mooy ay statut di ko yett di ko jaay waaye bis bañ ko wax la xam nga lan la leen wax baat bu am solo la mooy inni saqiimun mu porté malade ni dama feebar dëgg la moo tax loo ciy dégg oustaz mooy lépp lu la nit di bëgg a def loo te bëggoo ko xamoo ko jar na même bu dee da ngay ut ngant sax nga ut ngant ndax maam Ibrahima dafa waxoon inni saqiimun parce que dañ ko bëggoon jaayil ñoom Namruuz ak fa ñu jaar ñoom Azar bëggoon ko jaayloo li nga xamante ni moom mooy seen yàlla yooyu mu daal di bañ daal di porté malade dëgg la macha allah kon gis nga maam Ibrahim inni saqiimun la wax même mag ñi ngi jàngale sax ñetti yoon la masa wax loo xamante ni du dëgg ñu baal ma ci baat bi mooy keroog ba mu waxee ni inni saqiimun mu porté malade takk bopp bi wane ni dafa feebar te dara jotu ko bàyyi leen ba ñu dem ca ginnaaw ga mu jaar fa mu daal di def la muy def statut yooyu nga xamante ni moom moo fa nekk waaye ba ñu wàññeekoo fa mu jaar histoire ba te mooy man faala haza bi alihatina man faala haza bi alihatina benn waay daal di tontu ni sami'tu fatan yazkurum yuqaal lahu Ibrahim qaalu fa'tu bi ala yu'ni naas ba ñu indee maam Ibrahima ak fa mu jaar xëy na duñ ci yàgg mu ni leen kii moo ko def ku mag kii waaye xam nga loo ciy dégg lu ci neex ba ñu demee ba yóbbu ko ci safara bi sànni ko sunu borom na mu jëfandikoo yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima gis nga nit ñi ñu ngi koy jàngale oustaz mais gis nga ci barke kun fa yakunu parce que kun anta kun anti kuuni donc ci barke kuuni nga gis moom ci la yàlla borom ci barke kun fa yakunu fa la yàlla musalee ki nga xamante ni mooy maam Ibrahima gis nga protégé na ko bi maam Ibrahima yàlla ñor ko protégé na ko moo tax doomam tamit Ismaila ci boppam tamit bi mu nangoo li ko yàlla teg dafa nekk loo xamante ni lu am solo la moo tax yàlla daal di koy musal oustaz pour ma daaneel foofu benn baat bu am solo ci histoire bi bismillah aywa fadal xam nga maam Ibrahim bi mu ñëwee wax doom ji mais bi mu ko koy wax loo ci jàng oustaz yaa ngi ciy jàng communication ndekete sa njaboot boo amee da ngay waxtaan ak moom da ngay diisoo ak moom ndax ad diinu an nasiha xam nga sunu boroom bi mu waxee maam Ibrahima dinaa la mbay njaboot waaye da nga koy rendi maam Ibrahima su waxtaanul woon njaboot bi su bëggoon ñëw def li ko yàlla sant mais du yomb xale bi mën na daw moo tax bi mu ko waxee xale bi daf ni ko yaa abat if'al ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirina gis nga jàng ci ni waxtaan dafa baax dëgg la monde de communication lañ nekk globalisation lañ nekk kon nañuy waxtaan ak suñu soxna yi nañuy waxtaan ak suñu njaboot yi imaam yi tamit nañuy waxtaan ak waa dëkk bi ñu bañ a bàyyi rek ba tabaski ñëw ngay waxtaan nit ñi tabaski oustaz xam nga tey jii àjjuma tey jii nii bu fekkee man oustaz dama jënd xar ba pare nga bëgg ma wax ni ma ne xar mii baaxul fekk jënd naa pare mais danga may lor moo tax 1 mois avant oustaz yi ak ñiy def bayaan dañu war a waxtaan ci lan mooy tabaski lan mooy falsafa bi lan mooy mashru'iyya bi mais lan moo baax ak lañ ci tere oustaz loolu lañ doon lay taalee jotaay ok oustaz am na solo macha allah si leeral bi ci wàllu fa tabarakallahu wàllu tabaski li ko waral ca maam Ibrahim ak doom ji Isxaaqa tabarakallahu ba ci soxnaam yooyu yëpp macha allah waaye oustaz comme temps bi dafa gàtt mën nañ xam maanaam bisu suba bi ki nga xamante ne tey demul aj tey mu ngi dëkkam moom lan moo ko war si biiru Arafa jërëjëf oustaz laaj nga laaj bu am solo boo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy werante waaye jaru ko ndaxte dañuy wax ni ixtilaaful ulamaa i rahma moo tax dañuy wax ni képp koo xamante ni suba mooy Arafat bu fekkee nekkuloo Arafat yaa ngi Sénégal war a fépp foo mën a nekk soo munee woor na nga woor te wax nañ ni ku ko woor yàlla mën na la baal bàkkaaru at wala ñaari at léegi nag am na ñoo xamante ni dañ naan nan la Arafat mën a nekkee suba te duñ Tabaski dimanche dafa nekk ci problème bi am mooy problème mu fuseau horaire la xam nga Arafat amul fenn ci àdduna taxawaayu Arafat ca Màkka rek lay nekk Màkka la am moo tax ñu nekk ca Màkka ñoom ñoo war a def li nga xamante ni mooy taxawaayu Arafat boobu mais oustaz ñu taxaw ci ndax alxajju Arafa moo tax ku dem suba ca Màkka même bu fekkee da nga feebar dañ lay teg ci civière
da ngay ñëw ak lu la mën a dal da ngay ñëw ñii di def ci laa ilaha illallah ñi jàng seen alquran ñii def salaatu ala nabi ñii def seen azkar ñii def seen istighfar noo mën a jaamoo yàlla da nga ko def waaye alxajju arafata loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la oustaz moo tax da ngay gis ñu ciy xuloo te jaru ko mooy lan moo tax ñu tudd diw te tudd ñu ma lu tax suñu borom waxul alxajju mu naa waxul alxajju ci beneen bërëb mais mu ni alxajju arafa wallaahi ndeysaan boo delloo ci histoire sunu alquran sunu borom sax ci jibril lan la wax tanazzalul malaayikatu war ruuxu fiha mu tudd ko lan moo tax mu ni malaaka yi dañuy wàcc ci guddi laylatul qadri ànd ak jibril te pourtant jibril malaaka la kon oustaz sunu borom mooy defee mbir yi nu mu ko neexee kon suba daal ñi ngi ñaan ku ko man na woor waaye nekkul ni bu ñu wooree tey rek arafaat tey bu arafaat rek suba mooy arafaat parce que ay fan la kañ la weer wi feeñ ci wàllu fuseau horaire bi dafa nekk loo xam ne lu am solo la parce que ñoom mën nañ gis weer bi 19 heures fekk 3 heures de temps la ñu rawantee ñun duñ ko gis fekk tëdd nañ kon problème mu Makka du problème mu Arafat problème mu weer la problème mu fuseau horaire la kon ñi ngi ñaan mbokk yi ku ci mën a woor suba na ko woor bi ci des tamit ku mënul woor suba tamit na woor li nga xamante ni mooy 9e jour bi parce que ñoom suba mooy seen 9e jour ñoom dimanche la ñuy woor waaye ñun dimanche mooy suñu 9e jour ñun altine mooy li nga xamante ni moom la ñuy woor kon ixtilaaful ulama i rahma ñu xam ni loolu la bi ci des tamit mooy tabaski ñetti fan la kon képp ku tabaski dimanche oustaz am nga tabaski ku tabaski altine am nga tabaski ku tabaski talaata sax am na tabaski kon jarul weran aywa ku tabaski talaata am na tabaski ku tabaski dimanche am nga tabaski ku tabaski lundi am nga tabaski waaye oustaz comme li nga wax rek si sa biir wax dañ la dégg nga ni suba daanaka mooy taxawaayu arafa ñu bëgg xam ñi lay seetaan ñoo ñu ko demandé taxawaayu arafa woor ko farata la wala waaw xam nga benn woor rek ci lislaam mooy farata muy shahru ramadan al mubarak waaye bépp koor mu ñëw moo xam chaabaan la moo xam shawal la koor bu ñëw rek dafa nekk nawaafilul xayraat bu fekkoon farata la ci ñun kon yow xaraam na suba mut la xan nga woor nga bañ a woor kon man mii suba boo doxee ci biir ndakaaru di nga gis ñu yor seen ndékki di nga gis ñu añ di nga gis suñu kon nawaafil la waaye nawaafil la boo xam ne nee nañ la soo ko defee ñu bal la bàkkaaru at wala ñaari at wala lu ëpp naa li nga xamante ni ëpp naa bañ a woor kon ñi ngi ñaan mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ku mën a woor suba yow mu arafa na ko def ndax li ci am ci li nga xam ne mooy tuyaaba te jullit warul doyal li nga xamante ni Hadji Modou Fall mooy tuyaaba jullit warul doyal li nga xamante ni mooy tuyaaba oustaz nga baal ma dafa am léegi ku ñu envoyé message tamit bu laaj ñu soxna Ndey Jóob nee nañu ba xam suba bu fekkee da ngay woor mën nga ci yéene waale dog bi nga xam ni dogoon ko ci weeru koor gu màgg bi ba xam mën nga ci yéene waale fay oustaz ñooñu laaj loolu waaw kooru arafa kenn mënu ci yéene li nga xamante ni moom mooy fay booru li nga xamante ni moom mooy booru koor kenn mënu ko ci yéene waale ndax arafa dafa am lu tax mu jóg boru koor laneen la waaye kenn mënu ci yéene waale fayaale li nga xamante ni mooy sa boru koor bi nga xamante ni moom nga amoon ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor bu oustaz dëgg la aywa oustaz ma bàyyi oustaz dama doon wax rek comme maanaam fee ca Makka barakallahu ujaaj yëpp ñu sol lu weex tàll oustaz benn bis ñoom ñëpp ñu dajee ci foofu noonu kenn du nekk ci beneen bërëb pour lu arafa oustaz foofu lan la lay jox oustaz yaa ngi wax lu am solo Serigne Cheikh Tidiane si da ko jàngale fal xajju suuratu yawmi diin nee na képp koo xamante ni bëgg nga gis li nga xamante ni mooy yawmal xiyaam jugement dernier nee na demal nga photographier li nga xamante ni mooy aj parce que mooy photo de famille bi oustaz am na symbole bu bari lu ci am lan moo tax ñun ñëpp ñuy sol lu weex kenn ku nekk mën nga ko delloo ci yu bari nabiyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom ku nekk xam na ni couleur préférée moo doon lu weex moom la ñuy sol ba bi muy tabaskee sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci couleur yi li ko gënal mooy ñu tabaskee li nga xamante ni mooy xar mu weex parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la tabaskee woon kon wax naa ci lu weex li ñuy sol sunu borom dafa bëgg jàngale rek li nga xamante ni mooy li mu wax ni yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsan
wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum maanaam sunu borom nee na maa leen bind ngeen nekk ay peuple ak ay tribu xoola màkk boo demee ñi fa dem nee nañ ma façon nit moo tax annaasu kulluhum iyaalullah man oustaz Mor Thiam nee na ma foofu lay gisee ay nit yoo xam ne boo ñëwee Sénégal doo leen fa gis façon nit ku ne moom ngay gis màkk ndax sunu borom li nga xamante ni moom la fa def kon nag loolu ñuy sol loolu dafa nekk loo xamante ni dañu bëgg kenn ku nekk xolam mu weex tàll ci bis boobu am loo xamante ni moom ngay yëg kon Arafat daal wala Makka nekk na lu am solo parce que sunu borom li mu wax ni fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj man dama naan waaw sunu borom ci at la ko wax mais ku jóge màkk est-ce que mënu ko contextualiser mu dégg ko ba bu ñëwee ci dëkkam doxal ko mu farataal ko def ko ci moom mu nekk benn étiquette boo xamante ni moom lay takk ci li nga xamante ni moom mooy at boobu nga xamante ni moom mooy mag oustaz macha allah oustaz Matar mboolem ki lay seetaan rek mi ngi rafetlu émission bi ñi ngi jotee message yi fu ne macha allahu rabbi ñi ngi sant bu baax di gërëm ñi ngi jox question yi ba tey rek kii nee na bëggoon nañ xam ci wàllu xar yi yan xar ya nga xamante ni moo dagan ci jullit bi tabaskee ko ak yan ya nga xamante ni moom la ñu wax ni mën nañ wax ni bidaa la ci wàllu tabaski wala la nga xamante ni bidaa la ci wàllu li nga xamante ni mooy ñi gis ñu koy def peut-être mag ñi ñoo ko doon def mu nekk aada léegi nag ñi ngi gis loolu noonu mbokk yi lay seetaan bëggoon nañu xam loolu yan xar moo dagan ci tabaski ak yan la nga xamante ni bidaa la nga xamante ni ñu ngi koy def ci jouru tabaski oustaz Hadj Modou Fall jërëjëf sa ñaari laaj yi bi ci njëkk mooy xar yi nga xamante ni war nañ ko tabaskee moo tax kuy jëndi xar da nga ko war a xool bu baax a baax xar mi ngay jënd parce que nit mën na jënd xar fekk xar mi du mbee du jooy kon xar mu dul jooy kenn mënu ko tabaskee dafa war a mbee dafa war a di jooy di mee mais xar moomu ku ko jënd amuloo tabaski xar moo xamante ni aaye nañ ku tabaskee xar moo xam ni gémmiñ gi dafay xeeñ fu mu toll xar moomu aaye nañ koo xamante ni da koy tabaskee ci nga xamante ni kenn waru ko tabaskee Hadji Modou Fall mooy xar moo xamante ni béjjën yi mi ngi nàcc ba kenn mënul xam c'est pas possible xar moomu tamit kenn du ko tabaskee waaye xar moo xamante ni dafa loof yooy ba feebar ba nga xamante ni buy dox sax dafay daanu xar moomu kenn mënu ko tabaskee xar moo xamante ni loos bi dafa damm wala li nga xamante ni moom mooy yax bi dafa damm kenn mënu koo tabaskee xar moo xamante ni dafay dox di soox tànk bi damm tamit kenn mënu koo tabaskee kon moo tax tabaski li ci ëpp solo waroon nañ li ci ëpp solo mooy ñu jàngal nit ñi bu ñu demee ci daral bi imaam yi di ko jàngale yan xar moo baax pour tabaskee ak yan xar moo baaxul yi tabaskee kon yooyu ma tudd noonu yëpp dafa am sikk bu amee sikk rek day nekk loo xamante ni kenn du ko tabaskee Hadji Modou Fall ci tabaski bi yooyu bokk na ci nga xamante ni yu ñu macha allah oustaz Makhtar sa ñaareelu laaj bi sama ñaareelu laaj bi voilà mooy ñaareelu laaj bi dafa am solo waaw te fii Sénégal sa maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon na ko radiyallahu taala anhu te mooy fii Sénégal bii ñu nekk aada moom moo fii daan diine xam nga am na ñoo xam ne sax dañ la koy wax naan la gàmmu bi daa la malgré du thème bi waaw waaye Serigne Cheikh Tidiane si mi dégg jamono nee na dafa am lu ñu tuddee biddaa xasana maay maanaam biddaa bu rafet bu baax bu set bu sell est-ce que parce que màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu même bu dee biddaa la biddaa xasana la biddaa xasana la dëgg la Hadji Modou Fall dafa am benn mbokk bu ma ko mas a def ma ñëw ma teg sama bagage di dem li nga xamante ni moom mooy gàmmu waaw mu bëgg ma gëmloo ni ma ni gàmmu la mu bëgg ma gëmloo ni fi nga jëm bidaa la moom mi ma koy wax mi ngi yor benn kaamilu alquran wallaay ndeysaan ma ne ko baal ma de kaamilu alquran bii nga yor bidaa la mu ni ma kayfa yumkinu haza kayfa yakunu haza bidaa ma ne ko nabiyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi alquran parce que jamul quran ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def te yow li nga yor mooy kaamil ci baatu arab muy firi quelque chose complet mooy lu mat kon yow li nga yor nii dafa araam pour wan ni la am na ñoo xamante ni li ñuy wax sax xamuñu ko maîtriser wuñ ko dañ koy dégg oustaz aada yi nga xamante ni ci nekk mais mu nekk ay aada yu rafet
صلوا على المصطفى يا sama yaay dafa daan jënd boisson ni ma dama bëgg yóbbu sa kër bàjjen wala sa kër nga teral leen mu nekk ay sang xam nga loolu lu rafet la moo tax صلوا على المصطفى la loolu mbokk dafa nekk loo xamante ne lu am solo la parce que ma zaala jibrilu yuusini bil jaari hatta zanantu annahu sa yuusini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril dafa daan ñëw di ma wax naa fonk dëkkandoo ak mbokk ba ma jàpp ni man bu ma faatoo ñoom ñoo may doon kon am na ci yoo xamante ni bidaa la waaye am na yoo xam ne yu rafet la ci bidaa yi nag mooy rendi xaar jël deret bi di def sa jë waaw kay yu mel foofu lañ bëggoon ñëw ñun dañuy gis tabaski كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على am ñoo xam ne dañ koo naan am ñoo xam ne dañ koo sangoo léegi nag Hadj Modou Fall ci loolu ngay wax li ci ëpp ci rendi bi lay doon xam nga am na ñoo xamante ni mën nañ rendi am na ñoo xam ne mënuñu rendi moo tax foofu sax dinaa fi taxaw oustaz ci rendi boobu noonu waaw sur gis nga booy rendi da nga war a yéene dindi anaaniya bi nekk ci yow muy égoïsme bu nekk ci yow la rendi ak ray du benn waaw rendi du benn foofu tamit moo tax da ngay dégg baatu wolof la da ngay dégg ñu naan rendi ak ray xar mi bu fekkee da nga ko rendi baax na mais boo ko rayee baaxul xar kenn du ko rey dañ koy rendi boo demee ba koy rendi nag bismillah allahu akbar mooy ñaan bi ngay ñaan wala inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin nga teg ko ci soo ko mënee waaye ci rendi bi ngay rendi oustaz da nga war a fas yéene dindi jikko yu bon yu nekk ci moom parce que bul fàtte ni oustaz dañu dem ci daral bi jël doomu jàmbur teralee ko sa doom bul fàtte ni ci daral bi lañ dem jël doomu jàmbur teralee ko sa doom kon bu ko defee deret jooju ngay rendi da nga ci war a yénni deret lépp lu bon loo xam ne dafa nekk ci yow nga daal di koy dindaale moo tax am na sax lu ñuy rendee ci yar bi ci discipline bi xam nga bu fekkee da ngay rendi ay xar yu bari dañuy bañ pax mi nga xamante ni moom nga rendee ci ñetti xar wala ñeenti xar ci benn pax ci benn pax bi pax bu nekk da nga koy utal benn xaram ñaareel bi benn paaka bi tamit boo ko rendee ba pare balaa ngaa rendiwaat ba ne da ngay dem nga raxas ko ba mu set waaye balaa ngay rendi tamit na nga ñawal li nga xamante ni mooy paaka bi comme ni ko yenti waxee waaye noppal li nga xamante ni mooy rendi oustaz da ngay gis fii nii koo xamante ni tabaski day ñëw moom buy rendi li muy njëkk xalaat moom mooy shortu lay sol oustaz rendi xar da nga war a suturaal sa bopp ndax bu xar ma ñëwul woon ñu rendi laa oustaz moo tax yar bi dafa war a nekkaat lu am solo ci comportement bi mais da ngay dégg yuuxu bi ku nekk moom mën a rey ku ne ku mu neex ku am fitu mën a rey rek ku mën a rey rek ku mën a rendi waaw teggin yi surtout oustaz teggin yi teggin dafa nekk loo xam ne lu am solo la faw ñu respecté ko mooy nga sol lu jot mais sol survêtement di rendi sax du maanaam araamul mais rafetul maanaam boo dellu ci démb sol short sa pàncaan di rendi rafetul ak nan koy defee mais ak yuuxu bi ñu def ci bés defal fii suñu mbokk saaree ni boo mel ne ni nguude saar ma ca yaraax lakkal fii indil fii maanaam bis bi dafa nekk loo xamante ni taqwa lañ ci soxla ndax lan yanaala llaahu luhuumuha wala dimaawuha walakin yanaalu taqwa minkum moo tax benn CV rek tabaski bu ngoon jotee benn diplôme nga war a am mooy baatu taqwa soo ci amul taqwa rek jàppal ni am nga ndawal waaye amoo li nga xamante ni oustaz moom mooy tabaski oustaz kii nee na oustaz nga baal ma kii nee na jigéen mën na rendi wala waaw jigéen bu fekkee ñeme na rendi mu man rendi dara newu ci bàyyi mën na rendi mën na rendi waaye boo mënul rendi nag bu fekkee mënoo rendi l'islam may na la ki lay rendil nga jël sa loxo rek nga teg ko nii ci mbaggu droite bi rek yéene waale bu waxee ñaan bi nga wax mu yóbbaal loolu mën na nekk waaye jigéen bu mënee rendi te ñeme mën na rendi parce que rendi bi ñu bëri
dañu ragal ñu bëri dañu ragal waaye tamit ci biir rend bi oustaz am na ñeent yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel mooy ñetti rab mooy li nga xamante ni moom la ñuy tuddee ak taawus muy jàmba jóob taawus muy jàmba jóob war nañ dindi bu ñuy rendi xar bi war nañ yéene waale dindi waale li nga xamante ni mooy jikko boobu ci jàmba jóob parce que jàmba jóob léppam moom sañsa la waaye ñun tabaski bi est-ce que sañse kese la déedéet moo tax war nañ ko dindi ci ñun muy taawus boobu noonu rab boobu ñaareel bi ak diiku bi firi séq nga xamante ni jikkoom war nañ ko dindi parce que moom sëy bu bari ak takk jabar yu bari ak fase yu bari rek moom mooy jikkoom war nañ ko dindi waale ci biir bu ñuy rendi waaye oustaz tamit war nañu dindi li nga xamante ni mooy alxuraabu bi nga xamante ni mooy baaxoñ nga xamante ni léppam ci naxaate ak li nga xamante ni moom mooy arnaque nit ñi ci jamono bii dafa xew ñi ngi arnaque nit ñi ci Wave di la wax ay soxla yu amul di arnaque nit ñi ci nax ci ñun te baaxoñ loolu mooy li nga xam ni moom mooy jikko bi mujj bi nag mu gën a garaaw mooy tan lekk lu médd nga xamante ni mën nañ ci dugal argent sali ak yeneen kon ci biir rend bi da nga war a yéene waale ñeenti jikko yii nga xamante ni maam Ibrahim keroog bi mu waxee sunu boroom ni ko kayfa tuxyil mawta sama borom ni ko awalam tu'min mu ni ko balaa walakin li yatma'inna xol bi keroog ñeenti njanaaw yii nii la sunu borom waxoon na ko jël mu rendi ko teg ko ci kaw montagne ba mun leen naaw leen ñu naaw moo tax ñeenti jikko yi war nañ ko rendi oustaz ci li nga xamante ni mooy tabaski pour amaat li nga xamante ni moom mooy ay modèle waaye amaat jikko yoo xamante ni jikko yu baax la macha allah oustaz macha allah am na solo kàddu yi am na solo léegi oustaz dañuy dugg ci Modou Fall waaw ci ki nga xamante ne waaw tey moom am xaalis rek moo tax mu war a tabaski waaw wala dafa war ci moom mu war a tëbëg wala dafa am soxna rek mu war a tëbëg si léeg-léeg nga dégg ni ku ne amaguma soxna du ma tëbëg si ak bu ko amul aussi ak bu ko amul moom mu am soxna ba pare waaw te amul lu mu tëbëskee kooku lan moo ko war ci bésu tabaski oustaz pour ñu tontu laaj bi dafay yomb mooy fag ñu delluwaat ci tabaski lan la mooy sunna mu akkada la moo tax man bu fekkee dama nekk ci kër gi am soxna man dama war a jënd xar ma rendil ko pour man mais Sénégal buy rendi xar buy jënd xar da koy jënd pour soxnaam pour soxna si alors soxna si sax moom bu ko manee dafa war a rendi moo tax ku góor ki jëkkër ji borom kër gi su amee xaru tabaski dafa war a jënd xar jabar ji su ko manee dafa war a jënd xar kon waruñu jënd xar pour suñu jabar waaye dañ ko war a jënd pour suñu bopp moo tax képp ku nekk ci kër gi te mu am ko te man ko te yàlla tax rek war na mu jënd li nga xamante ni moom mooy tabaski waaye waruñu jënd xar pour Jean wala pour Paul wala pour Abdou wala Moustapha wala pour Muntaka pour kenn képp ku ko man rek war nga ko def waaye ku ko amul tamit wàcc na la moo tax xanaa xamoon ni l'islam lan la wax la moo tax mu ni nañu commencé ci xar ak fa mu jaar yëpp xar tàpp dem xar mu jigéen ñëw ci li nga xamante ni moom mooy bëy bu góor bu jigéen bu tàpp ba bu jigéen ñëw ci nag ñëw ci li nga xamante ni mooy gëléem ba foofu boo demee ba foofu wàcc na la waaye lu tax tamit l'islam indi ko ci xanaa moom l'islam premier jour bi soo ko amee da ngay rendi oustaz soo ko amee lu ñaareelu fan bi boo ko amee ñu tabaski ba pare sax rendil ñetteelu fan bi soo ko amul woon nga am ko da ngay rendi waaye boo rendee ba pare nga respecté li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kulu wat'imu waddaxaru man bëgg naa ñu taxaw ci xadis boobu oustaz am na solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tabaski bu ñu paree rendi ba pare nañ ko def ñetti paar mooy lenn li nañ ko lekk comme mbokk sowee ni ak saaree ni ñoom góoda saar nañ koy defee yaa ko moom lekk ko waaye lenn li nañ ko génnee mu nekk sadaqatun jaariya ñu sarax ko waaye bu ñu koy saraxe nag bu ñu xaar ba midi ba 1h parce que am na ku rendiwul am na ku xamul moo tax ndeysaan maa ngi nuyu de passage sama sëriñ Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum nga xamante ni chaque tabaski Moustarchidine boo gis dafay joxe morceau de viande kenn du ko yëg kenn du ko filmer ñu yóbbu ko ci hôpitaux yi yóbbu ko ci cellule prison yi yóbbu ko ci daara yi fépp lu mat 40 ans mu ngi nii ñu koy def chaque Moustarchid oustaz ñaata Moustarchid ñoo nekk ci Sénégal ak ci àdduna lii dañ ko war a fësal waaw
te buñ koy def kenn du ko filmer lu baax nag oustaz moom mel noonu tey man su dee kon man la su ma koy def damay dem wooy waa télé bi dem wooy di wane ni man carrément maa ngi def lii moom li muy wax dafa am solo gis nga kon oustaz ci wàllu dimbali bi wàllu action sociale bi laay wax maanaam boobu c'est très important ñu taxaw te boobu mi ngi ci biir tabaski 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 lii nii bisu tabaski lañ koy génnee de bu ñu tabaskee pare balaa kenn di lakk Moustarchid bu nekk da ngay jël sa morceau nga jox ko sa responsable ñu dajale ko ci Sénégal gi yëpp seet ñu ko soxla ñu daal di ko yóbbu ci bés bi am na ñoo xam ne du ñu yendu seen kër loolu la ñuy def mooy seen rôle ci wàllu action sociale kon wax naa ni yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na at'imu maanaam kulu lekk leen benn wàll bi li ci des ngeen génnee ko waaye nag ñu génnee ko ñi nga xamante ni ñoo ko soxla lil fuqaraa yi wal masaakiini comme ni mu valable ci ayatu sadaqaat oustaz boobu nañ ci taxaw waaye même bu fekkee baal ma sax oustaz boobu foofu ñu taxaw si parce que doguma la ñun dañoo nekk ci ay Sénégal gi nga xamante ni mooy li ngay wax rek caada day dem ba mën fi diine aada day dem ba mën fi diine tey booy xool tabaski da ngay dégg ay tànku njëkkee ay booju nangam ak nangamu bàjjan nag yu lay laaj loolu oustaz lan la ci diine wax oustaz yooyu yëpp dafa dellu ci bidaa ay tànku njëkkeeg dëgg la tànku nangam ak yooyu yëpp ci bidaa la l'islam tudd ko dëgg la waaye xam nga lan moo ci ce qui est malheureux mooy xam nga lan li nekk ci ginnaaw boo ko joxewul oustaz Modou est-ce que xam nga ni yëg nga ni boo ko joxewul njëkke yi mere la est-ce que yëg nga ni boo ko joxewul goro yi mere la est-ce que yëg nga ni boo ko joxewul ñu xarab la parce que loolu lañ xam ci puukare boobu nga xamante ni moom la ñuy dund te alors dafa am benn diplôme boo xamante ni xam nga maam Ibrahim xoolal diplôme bi nga xamante ni moom la ci am maam Ibrahim am na ci diplôme am na ci diplôme bu mag boo xamante ni am na ko ci comme ni ko ci Ismaïla amee maam Ibrahim am na diplôme ci tabaski waaye tamit maam Ismaïla alayhi salaam am na ci diplôme bu mag boo xamante ni moom nga am dinaa ci ñëw ci diplôme yi mais pour gën a taxaw ci laaju oustaz bi mu nekk loo xam ne lu ama am solo la Sénégal ñu bëri ñu ngi dugg ci lu ñu manul ñu bëri ñi ngi def lu ñu manul mais ñu bëri ñi ngi leen di xas ñu bëri ñi ngi naan amuloo njariñ ñu bëri nangam ak naam ci benn tànk wala ci benn faar wala ci benn ay tissu yoo xamante ni xam nga bu ñu demee oustaz ba màkk léegi mu nekk ay yebbi mu am ay yebbi oustaz foofu dinañ fa ñëw foofu dinañ fa ñëw mais dama bëgg nga développer fii ñu nekk nii parce que dafa am solo parce que li tax daf ñu ba ñuy ñëw yàlla xam na ko dañ bëri ñoo xam ni dañoo leen wax ni tey de oustaz Makhtar la ñu am bu yaraax bu sunu baay di sunu sëriñ di sunu lépp Haji Mor Thiam ku baax moom tamit ñu ni tey de ku déglu di nga dégg bi nga ko ànd ak oustaz Abdoul Aziz Gaye de lan ngeen fa thème bi tey la man leen thème bi tabaski la ñu ni ma kaay dañ lay yóbbaale soo demee nga ni njëkkee yi li ñuy def ak goro yi est-ce que war na ci tabaski ñoom ñu ngi seetaan léegi nag oustaz foofu dama bëgg nga insister fa waaw oustaz après xam naa dag may feelu ci loolu nga taxaw ci bu baax ndax ku nekk xam na ñi sénégalais ñun aada bi nga xamante ni aada la ñu am parce que aada bu rafet la timit waaye tamit bu demee bay blessé ay sentiment est-ce que xam nga ni oustaz kenn warul blessé sentiment nit kenn warul lor doomu aadama parce que laa darara wala dirara te oustaz képp koo xamante ni def nga dara doomu jàmbur bu nekk ci néegu sëy xamal ni bis dina ñëw ñu def ko sa doom bu nekk ci néeg bu muy sëyee kon bu ko defee ñu ngi ñaan goro yi ñu ngi ñaan njëkke yi ñu bàyyi fitnaal ak xoxatal bi nga xam ne moom la ñuy teg seeni goro yi ak soxna yi soxna yi teg seeni borom kër problème jamono ji waaw kay tamit oustaz taxawal foofu foo ngeen taxaw fa oustaz parce que léegi nga gis ne borom kër boo xamante ne xaru 50 000 la mat jëf taxawal foofu nga téye laaj ko xaru 200 000 fan la ko jëlee te oustaz tabaski am na mais après tabaski am na sàcc jënd tabaski boo tabaskee di nga am tabaski daganul mukk daganul léegi nag li ngay wax ni day yóbboo nit ñi ci sàcc jamono bi léegi dañuy xale yu bari dañuy ut seen oto bàyyi ba jaaykatu xale di jaay di sàcc seen xarit di yóbbu daw songu leen di yóbbu oustaz xanaa xamoo ni mën naa am ki nga gis muy sàcc xar mi mën naa am sax du moom mën naa am dañ ko teg pression dëgg la moom mun na nekk yaayam
mun na nekk jabaram soxnaam dëgg la xam nga dégg nga ba tàyyi xam nga ni nga koy gëmee oustaz fii ci Sénégal dañ toog ba mu yàgg rek ñu ni dafa am benn xale bu waroon ngénte mu dem dugg ci benn multiservice agressé ko jël xaalis oustaz kooku boo delloo ci ginnaaw philosophie bu tax mu agressé nit dañ ko sonnal rek dañ ko laaj lu mu amul dañ ko teg fitna dañ ko laaj ay millions laaj ko yoo xamante ne amul kon ñi ngi ñaan tabaski sunna la soo ko manee def ko soo ko amul wàcc na la waaye dem lépp moo tax tabaski kenn du ko dem di ko leb pour jëndi ko tabaski kenn du ko cotiser da ngay def li nga am parce que nag oustaz laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha bu ko defee nag bopp bu tuuti tey dëkkee sedd moo gën bopp bu rëy tey dëkkee mett moo tax nga gis tabaski ñu bëri nga gis leen bu ñu tàkkusaan fu mu jotee rek ñu feebar sama bopp bi sama biir bi sama nangam fekk xam nañ ne am na yëfu jàmbur yu ñu jëloon te tabaski bi paase na kon tabaski bi liñ ci war a dundal mooy taqwa moo tax fa laay jëlee ma jox la oustaz am naa ñaari question kii nee na tabaski est-ce que nga bàyyi ba vers 14h nga rey sa xar boo rendee ci heure boobu di nga am tabaski wala doo am tabaski beneen bi tamit kii nee na est-ce que bu fekkee julli nga fajar avant ñuy julli mën nga rendi sa xar avant ñuy julli boo ko rendee est-ce que di nga am tabaski wala doo am tabaski moom nee na li tax mu wax lii moom fi mu nekk day liggéey jouru tabaski te moom këram dafa bàyyi soxnaam ak doom ju ndaw la te tabaski heure yooyu noonu muy xëy 8h lay xëy nee na du mën a bàyyi foofu soxna si ak xar bi duñ ci mën dara tam ñoom rek ñoo dëkk léegi est-ce que moom jaadu na guddi gi vee bi wala fajar gi bu rey xar bi defar ko yéene ci nee na loolu ba xam bu ko rendee ci heure boobu vee bi moo xam fajar gi ba xam dina am tabaski wala du am tabaski man ndax xaw ma ku njëkk a rendi imaam waaw oustaz waaw jërëjëf ñaari laaj la maanaam tabaski boo ko amee waaw da nga koy rendi ci heure bi nga xam ne mooy yoor boobu nga xamante ni moom mooy tabaski waaye rendi tabaski 14h ak 15h ak 17h l'islam moom xamul loolu muy benn bu dee veille bi nag xam nga sax yow ci l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku njëkk rendi njëkk rendi imaam amuloo tabaski am nga ndawal wala nangam mais moom solution sax am na jamono léegi dafa dox mais mun na gis benn nit sax bu jaree mu fay ko sax wala mu luyee benn nit wala nangam comme du ko fa fekk heure bi mu fekk ko ci këram mu waxaaleeg moom xam nga lu tax al muslimuuna ala shurutihim nit ki li ngeen waxtaan ba d'accord ko te l'islam nangu ko dara newu ci kon moom bu mu rey xaram boobu noonu bu mu ko rendi ci veille bi bu mu ko rendi ci suba wit avant li nga xamante ni mooy ilimaan moo tax foofu tamit ñi ngi lancé appel nit ñi nañuy déglu di xaar ba imam moo tax ci jàkka yi am na ñoo xam dañ koy wax nañu xaar ba imam rendi nañu xaar loolu c'est très important boo njëkkee rendi imam daal moom jàppal ni am nga ndawal am nga yàpp waaye amoo li nga xamante ni moom mooy am tabaski lañ ci sopp ci bés bi voilà moom lañ ci sopp ci bés bi insha allah dernière question bi nag laay dugg ñu bàyyi leen ngeen développé la nga xamante ni moo des ci jeexalatul tabaski bi wax dëgg fa neex yàlla bëggoon nañ ànd ak yéen lu yàgg waaye temps bi moo ñu ko mayul macha allah waaye li ngeen fi wax nit mënul wax lu ko fi weesu macha allah xam-xam génn na fi mboolem ñi ñuy seetaan ñi ngi bég ñi ñuy réclamé nag naan téléphone bi lan moo tax ibbi wuñ ko waaw booy xool temps moo ñu tëgg ak problème bu technique moo tax ibbi wuñ téléphone bi waaye ñi ngi ciy jégalu bu baax a baax kii nee na yan jigéen ñoo war a julli ci it parce que dañuy gis place su it yi mag ñi rek ñoo fay dem maanaam maire yi te it ñoom ñi ngi laaj ba xam est-ce que ñoom ñi nga xamante ne ay ndaw lañ moins de 20 ans ba xam mën nañ dem julli ci it wala déet waaw oustaz xam nga l'islam diine bu organisé la muy ci it bi muy ci jumaa bi lay valal julli jumaa xam nga l'islam lu ne da koy contrôler boo gisee xale yu ndaw yi di dem jumaa jigéen ñi wala suñu yaay yi mu bàyyi leen ñu dem lu tax njagamaar bi l'islam du ko cautionner la plupart parce que dafa am yu fay am xam nga man oustaz Matar bi ñëw toog ci jàkka ji sama coro daal di romb man amatuma concentration amatuma laneen ak laneen sama benn xarit yoon mi ngi naan ma diw romb na kinne romb na wala ajaa romb na
moo tax jigéen ñooñu nga xam ne dañu nekk ay ado l'islam du taamu pour ñoom ñuy dem ci jumaa yi moo xam ci jumaa moo xam ci nangam boo gisee la plupart maire yi ñooy dem ak ñi nga xamante ni majeur guñ nga xamante ni kenn du leen xool maanaam l'islam dafa organiser ba lu nekk da koy bàyyi xel ci bët bi ci xol bi ci manque de concentration bi ak yooyu yëpp moo tax waaye jigéen ñi dafa am ñoo mën nañ dem julli ji mais du jigéen ñëpp ñi nekk ci phase ado boobu ba nga xamante ni mën nañ perturber nit wala mën nañ nàngam plus forte raison comme Sénégal nga xamante ni mu demee loolu la maanaam bu dee ci jigéen ñi mag ñi dagan na ci l'islam ñu dem julli ak xale yi nga xamante ni ñoom ñoo majeuragul mën nañ dem mais ñu toll ci phase u njagamaar boobu nga xamante ni mun nañ yàq lu bari xool boobu te fa nazaratun fabti saamatun fa kalaamun fa mawidun fa liqaawun moo tax l'islam yooyu yëpp da koy contrôler mu nekk diine bu organisé nga xamante ni bàyyiwul rek ni jigéen bu bëgg a dem julli ji dañuy jël dafa am yu mu ñàkk am yu mu baara def ay barrage loolu moom moo tax oustaz mu ñëw ci ko aywa tontu bi yaakaar naa leer na oustaz wax na ni jigéen bi war a dem julli ji mooy mag nekkul ni mag bi mooy farata si moom sax waaye boo gisee comme li mu wax rek mu ni dañuy bañ yow nga manqué concentration nga dem fa Ndeye Ndiaye romb nga ne kii de Ndeye Ndiaye la nangam ak naam loolu lañ ciy bañ moo tax rek ñu organiser ko ba mag ñi di dem ak xale yi nga xamante ni majeur aguñu man nag bii sama laaju bopp la bii moom man maa la koy laaj oustaz lan moo waral ñuy woor jouru tabaski ak lan jouru tabaski ci suba dafa am ñuy woor ba yenn heure yi woor boobu lu bu ci tabaski ma foogoon woor weeru koor rek la ñuy woor waaye xëy ne doo naan café damay bàyyi ba ñu lakk yàpp ji ma ndogoo ma dogee foire loolu oustaz waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def est-ce que bisu juma da daan dem bisu it day dem julli ji ba ñëw bu ñëwee ba ñëw bu rendee rek res boobu nga xamante ni moom la ñuy njëkk a jëndi mu barkeeloo ci donc da ci doon barkeelu rek la moom moo tax ñu ciy barkeelu maanaam barkeelu rek comme Nabiyal Mustafa ni mu ko doon defee loolu rek la sallallahu alayhi wa sallam pour ma jeexal rek jox oustaz ñëwul woon maanaam ci médailles yi waxuma ko woon fa laay jeexalee jox oustaz mu tëj émission bi ma wax ni maam Ibrahima alayhi salaam martaba bi mu ci am mooy al ihsaan moo tax sunu borom wax ko ni ko inna kazalika najzil muhsinin moom grade boobu la ko ci yàlla takkal mais bu dee nag ki nga xamante ni mooy Ismaïla doom ji moom ñeenti grade la ko ci yàlla defal na ko lu ñuy tuddee ar risala wa nubuwa defal na ko ar rida min ar rahman defal na ko as salaatu wa zakat mu defal ko tamit li nga xamante ni moom mooy rasulan ak nabiyan kon ñetti grade la ko defal ndax ar risala wa nubuwa mooy wakaana rasulan nabiyan moom Ismaïl kon yàlla defal na ko grade boobu noonu ar rida min ar rahman sunu borom defal nag ko mooy wa kaana inda rabbihi mardiya as-salaatu wa zakat wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakat loolu mooy li nga xamante ni sunu borom defal nag ko ci loolu waaye fi ñuy jeexalee rek mooy oustaz ñaari baat yi ñu bàyyi ci xel ci tabaski bi mooy ixlaasu niyya lillahi taala mooy lu mën a am rek nañu rafetal sellal yéene bi ndax innamal a'maalu binniyaat waaye tamit al ihsaan mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la waaye tamit ar rahma wa shaghafa tamit mu daal di ñëw ñu am yërmande ci ki nga xamante ni moom la ñuy rendi bàyyee xel xoolal oustaz fajaru tabaski lan nga gis xar yi dañuy mee mel ni dañu xam sax lu xew mel ni dañ ko xew kon bu ko defee ihsaan bi na ñëw oustaz li nga xam ni shaghafa bi ak rahma bi na ñëw waaye tamit surtout ikhlaasu niyya bi na ñëw bu ko defee ñun kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati di ñaan yàlla ñu defal topp ak dégg aqulu qawli haza oustaz ñu delloowaat le micro bi yéen kàddu yi ak yéen ngay yal na yàlla barkeel oustaz Makhtar kontaan nañ lool macha allah lool sax mbooleem ku topp émission bi ñëpp kontaan nañu ñëpp kontaan ñi ngi jot message yi fu ne waa Yaraax yi ñi ñuy message li ma ci dolliwaat tuuti rek li jëm ci waa ñoo ngi koy fay li jëm ci wàllu tabaski wax na lu am solo waa jotaay nabi ñi ngi leen di nuyu ndeysaan ñoo ngi fay bu baax oustaz dafa leer dafa wax ñaar yu am solo mu jigéen bu war a julli jumaa ak bu war a julli iid waaw maanaam moom leeral na lu am solo wallaay leeral na yu am solo sax jigéen yi war a dem jumaa wax na ko yu war a dem iid wax na ko te iid bi sax même nee nañ sax bu fekkee sax da nga am ngànt nga am règle sax sopp nañu nga dem julli it dem si jullikaay ba nga toog ndax yiw yu fay dotteeku
kon foofu fa tabarakallah mu ñu am régal sax mel nañ la ñu dem si jullikaay mais bu ñu dem ci kanam bu góor ñi dañ dem ci ginnaaw toog ñu déglu taataan bu ñu sëlmalee dañ jóg dem nga baal ma jullikaay it war na am place war a warul am place soo déggee man la war na am place war a warul am place ñun dañuy gis ci télé bi comme lu mel ni grande mosquée bu ñu fay julli am na yenn autorités yoo xam ne bu ñu ñëwee dañ leen di utal place spéciale pour ñu toog fa garde d'accord naa ku mel ni président bu ñëwee mën nga fa teg parce que la mu yanu la waaye dafa am ña nga xamante ni tey ay nitu jamono lañ damay gis man bu ñu ñëwee dañ leen di xàllal yoon utal leen yoon ba nga xamante ni foofu lañ leen woon est-ce que yow mi dem yow ndax julli rek te yàlla rek tax jaamu yàlla la loolu noo koy gisee ak noo koy déggee oustaz si jamono yii ñu nekk mul fal jumaa yi yëpp wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada est-ce que jumaa amul place jumaa place benn place ba fa am mooy minbar bu ñuy imaam di jullee dëgg la foofu am yeneen place bi si topp mooy lan mooy ñeent yi nga xamante ne wala juróom yu topp ci ginnaaw imaam pour bi imaam bu juumee ñu mun ko dimbali mun ko gàgganti à part loolu amul place à part loolu amul place beneen bi tamit mooy jouru tabaski dañuy gis nit di génnee ay sarax bu xëyee daanaka loolu aada la wala dafa war ci bés bi waaw xam nga bisu profité la bisu promotion la waaw sopp ne sax avant bis bi sax waaw nga génnee ko te boo fekkee ku mel ni man tey soxla xaru tabaski nga jox ko 50 000 bu la ñaan la yàlla nangu dëgg la kon loolu dañ ko sopp képp ku am alal nga dimbali ñi nga xamante ne amuñu alal tabaski pour loolu la maanaam feet ñi nga xamante ne maanaam feet la yéen tamit bëggul kenn ki nga xamante ne amul muy yelwaani wala muy taxawaalu wala muy toog muy singéem bëgg na ñëpp am lu ñu yor seen biir kër yi ba ñu yëg feet bi loolu moo tax ñu ne avant tabaski bi loo am mu nga ko génne sarax loo moo war a mudum koor ñu waree ba koor bi jeex nga génne mudum koor jox ko nit ñi laata ñuy julli kon bésu tabaski war nga ci mën a di sant yàlla war nga ci mën a jël sa kurus di def ay astaghfirullah ginnaaw ba nga sangoo ba di pare def ay salaatu alal nabi waaye ñun dañuy gis bésu tabaski bu ñu tabaskee ba ci ngoon nga ku ci nekk am na neneen nu mu koy defee lu bokkul ak ni ko diine soppee ak ni ko diine jaglee da ngay gis ñaa xamante dañuy tabaski ba ngoon lëgg seen coro ànd ak moom dem soirée wala dem bërëb ba nga xamante ni macha allah loolu diine lu mu ci wax oustaz waaw diine xam nga oustaz li tax tamit ñu woo leen fi yéen nañu war a leeralal parce que dafa jaadu ci Sénégal yi ñu nekk yéen ñu jox leen seen valeur jox leen seen gëdd parce que suñu borom moo ko wax ki gën ci nit ñi mooy ku jàng alxuraan ba pare di ko jàngale yéen ngeen yor ay daara di jàngal ay xale di def ci ñoom la nga xamante ni diine islam la ba tax na xale boobu du jàdd yoon jaadu na état bi ñun ñoom la ñuy waxal yéen ñu jox leen seen gëdd nan leen di joxee seen gëdd ñu de ñëw seen école yi def ci subventionné leen la nga xamante ni tey bu tabaski jotee wala bu dara jotee di ngeen mën a jël xale yi defal leen benn programme ba nga xamante ni da ngeen ciy waxtaan wareef yi war ci tabaski ci jullit tey loolu dafa jaadu autorités yi dimbali leen ci jàppale leen ci ay moyens ci yi nga xam ay jumtukaay la yi nga xam ne ci ngeen mën a jàngalee xale yi parce que léegi jàng yomb na foo toog sa biir néeg sax boo fa nekkee da ngay jàng pour ngeen di leeralal nit ñi ak jullit yi ak jaamu yàlla yi xamul xam nga tey jii li ngeen fi wax nii yu bëri xamuñu ko woon benn ci man mii am na yu ma ci xamul mais tey xam naa ko ci seen barke kon tey jii il est temps ñu jox leen seen cër jox leen li ngeen moom su tabaski desee 1 mois wala 2 mois ñu jaral la leen sax ñu daggal leen ay salaire placé leen ci école yi ngeen di jàngal xale yi nekk ci école yi lan moo war jullit ci tabaski yaa ngi wax lu am solo tabaski naka non dafa jot parce que yéenay kilifa yi yéenay ustaas yi li ngeen nekk amul lu ko gën te moo gën fii gën fa ñu jëm kon nag dañuy lancer message yëpp yoo xam ne ay autorité lañ président ku leen mën a jàppale ci loolu mu jàppale leen ñëw seen école yi am nga yaa xam ni manqué ngeen ko ay jumtukaay yi nga xam ni moom ngeen di jàngee ngeen def ci xale yi la nga xamante ni bu ñu demee seen kër yi même seen waajur yi bu ñu xamul parce que ñoom peut-être amuñu woon temps wu jàng wala jamono ji tal nañ leneen lu dul dem di jàng ñu xamal ko seen waajur yi papa oustaz Maxtaar nee na tabaski lii lañ war a def ak lii lañ war a def oustaz loolu dafa jot barakallah
moo tax nag macha allah yàlla na leen yàlla barkeel bu baax a baax a baax xam naa li ñu amoon ci waxtu bi daanaka jeex na sax waa régie ñi ñuy signalé naan ñu heure bi jot na mais ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax xam naa dañuy bàyyi oustaz nga tëj sa émission joxe sa kàddu gu mujj ñaanal tamit waa télé bi macha allah ñaanal tamit yàlla yombal xari yombal xol yi yombal xartu bi yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla defal yow moom ku leen xool sax ak macha allah ak seen kanam yu leer yi xam ne am ngeen xaru tabaski moom sax am ngeen de dinañ am insha allah bu neexee yàlla dinañ am nañ ci yaakaar insha allah kon nag waaw bi ngi noonu yàlla na yàlla moo tali Fall am na solo kàddu yi am na solo dëgg la nga ne message bi jàll na wallaay yàlla na yàlla barkeel amiin waaye ñoom oustaz ñu ngi ci wallaay moom sax bu école tëjee waaw wax ko bu mu fi di gëj nag waaw noonu du gëj oustaz yi këram waaw oustaz baal ma rek dama maanaam li ñuy wax maanaam coxor baaxul dëgg la dama gis sama benn doom ma bëgg ko baaxee nit ñëpp mu jàngal boo xam ni ragal naa sax ñi indi baat boobu xamuñ loolu sama doom bu ñuy wax oustaz Moon Njaay Caam doomu oustaz Moor waaw ñëw na fi ku baax dafa ma jàngal baat boo xamante ni baatu jub jubal ak jubbanti wallaay ndeysaan ni ñuy seetaan mu ni ma jub ci yow sa bopp yow yaa war a jub yow sa bopp ci sa jikko mu ni ma jubal ci li ñu la dénk ci liñ la dénk waaye jubbanti ci ñi ñu la dénk wallaay mi ngi wax lu am solo ma ni slogan bi est-ce que président Diomaye Faye wala président Ousmane Sonko xaw ma lan moo leen indi ci seen slogan bi mais da ko wax ma yuux loolu nag oustaz Moon Njaay Caam mbokk yi moom moo wax lii te kon damay nekk koo xamante ni maanaam loolu baaxul ci moom laa ko déggee dañu bokk ci borom xam-xam pire nit boo déggee dara ci nit da nga naan ci moom laa ko déggee kon da nga baal ma li nga wax dafa am solo nga delluwaat ci lan nga déggee ci oustaz Moon Njaay Caam Haji Modou Fall oustaz Moon Njaay Caam bu oustaz Mor Caam dafa jox solo dafa expliquer slogan bi muy dégg ci Sénégal jubal jubbanti dëgg la mu ni jub ci sa bopp ci sa wàllu jikko yow sa bopp jub jubal bi ci li nga xamante ni moom lañ la dénk yow waaye jubbanti ci ñi nga xamante ni ñoom lañ la dénk mu nekk responsabilité partagée kon yow am na loo war a jub liñ la dénk am nga ci part de responsabilité waaye ñiñ la dénk tamit am na ñoo war a def ak wallaay macha allah waaw dégg nga message bi macha allah kon ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj tàggatoo nag bu dul tàggatoo macha allah xam naa yow fii kër gi sa kër la macha allah jërëjëf yàlla fay jërëjëf xanaa kàddu mujj rek mooy ki nga xamante ne moom moo ñu tëbasi ba léegi te muy jëndi xar moom it mu xool xar muy jënd dëgg la beneen bi xar bi bañ a gumba xar bi bañ a lu wallaay ndeysaan xar bi bañ a ñëw na ci sànq ñëwal waaw yooyu yëpp mu am na solo sax dégg naa ko mu ci wax mais dafa am solo dafa am solo ñu fàttali xel te nee nañ xar bi ngay jënd yom na xiyaama moom ngay war pour jéggi siraat comme li ngay war pour jéggi siraat war naa mën a nekk lu dëgër yàlla barkeel di gërëm nag xaas oustaz Modou Fall Diaw Demi ci dalal bi ñuy dalal ci mission bi tabarakallahu ànd ak ci nag suñu xarit suñu oustaz suñu wëlëre oustaz Makhtar Thiam tabarakallahu dama ko wax rek mu ne ma insha allahu taala kontaan ci loolu tabarakallahu oustaz fii sa kër la da macha allah émission bi Jamaa TV émission diwaan bi fa tabarakallahu nebien yi rek moo tax mu jóg képp kuy nebien yi rek fa tabarakallahu yéene nga ñëw fii ànd ak oustaz yi fa tabarakallahu xaas wuri muy directeur bi ñoo ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi nekk ci aj ba fa tabarakallahu ñu koy ñaan yëpp yàlla nangu suñu yaay yi fa nekk yëpp fa tabarakallahu suñu imam yi fa nekk yëpp suñu imam fa tabarakallahu imam Baye Malick Diagne yàlla yokk gërëm allahumma amiin waay gërëm amiin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin oustaz jërëjëf oustaz la moo doon kaddu yi aywa oustaz Makhtar ñu bàyyi oustaz Makhtar mu joxe kaddu waaw dafa mel ni kaddu yu oustaz joxe na ko di sant waa Jamaa TV di sant émission diwaan bi di sant tamit Hadj Modou Fall ci collaboration di sant tamit Abdoul Aziz Ngaye mais di sant waa Yarax yëpp parce que ku nekk xam na ni Yarax dëkku diine la dëkku leer la dëkku
mag ñi la di sant ñi nga xamante ni ñooy téléspectateur ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Jama TV di sant waa Yaraax di sant di ndokkeel Oustaz Mor Thiam ñu ngi koy nuyu Thiam Haramayni Sharifayni ak waa Yaraax di nuyu wayjur yi waaye nag di sant nag sama soxna nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suba mooy anniversaire am di ko wax joyeux anniversaire di ko anticiper di ko happy birthday to you di sant waa Yaraax yàlla na yàlla mottali tabax jërë ngeen jëf aywa jërëjëf mi ngi noonu yàlla na yàlla barkeel li des ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah di nuyu bu baax a baax nag waa Yesco Boutique Shine nekk fële ca Nord Foire macha allah tey ñooñu teral jox ñu montre bu rafet bi macha allah ñoom nag dañuy jaay ay parfum yu baax ay parfum marque ay montre original macha allah ñoom nag ku leen bëgg a jot seen numéro mën nga leen woo ci numéro bii ñu lay jox 77 950 12 46 wala nga woo leen seen numéro whatsapp bi di 76 803 60 58 macha allah ñoom nag ku fa dem rek dinañ la jox lu baax te rafet gën tëris yàlla na seen jàmm amiin amiin bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Jama TV yëpp macha allah di ñaan yàlla Tabaski bii ñu dugg comme ñu ngi ko ñaanee woon sànq rek yàlla nañu si yàlla defal ndam yàlla bu mu doon suñu mujjub Tabaski di sant waa Yaraax bu baax di leen gërëm di nuyu suma sëriñ suma bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ko nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër bàyyam bu tedd bi kër maamam yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci barke yonent bi mboolem kuy nabiyeen ñi ngi lay nuyu bu baax mboolem kuy oustaz ñi ngi lay nuyu waaye di jaajëfalaat bu baax oustaz Makhtar Thiam ñi nga xamante ne rakk la si oustaz sunu baay Haji Mor Thiam macha allah di ko nuyu bu baax moom oustaz Makhtar ci xam-xam bu rafet bi fi génneel moom dama koy wax des fois moo ko oustaz ne ko oustaz Makhtar université la moom seetu la boo taxaw rek da ngay gis sa bopp macha allah di nuyu tamit sama oustaz bopp kii moom a jàngal oustaz Abdou Aziz Gaye macha allah di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla na yàlla guddal fanam di nuyu mboolem ku ñu doon seetaan ci Facebook ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax si ñàkk a jot bi ngeen ñu ñàkk a jot problème bu technique la woon ci téléphone bi mais di leen jox dig daje ajuma bii ñëw ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على